asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla bi dara tawul mu doole dal dolli wér dolli jàmm sa réew mi di soog a wàcc nii nag xam naa xaw a sonn moo tax ngeen sant baat bi diis xam naa ñëw ci yéen léegi si benn direct incha allah rabbi su ma paree damay def nii di wax nit ñi nag su ma sañoon toujours ma def direct mais léeg-léeg xat-xat yi ak guddee bi seen depuis 9 heures bi léegi maa ngi fonctionné c'est un peu compliqué mais nag askan wi jar na ko waaw Sénégal yi jar nañ ko ndax kuy sonn rek sa askan moo tax ngay sonn tey yu mel nii nag tey moo tax ñuy sonn gis ngeen kii seen soxlaa ma ko di léegi rek ndax kontaan bi mu kontaan kii zam-zam la zam-zam sànq la ma ko gisoo ko nii Saudia donc absolu jóge directement kii di lañ ko lañ bu neex bu ma di léegi waaw seen soxnante moom vraiment mi ngi fi soog ñëw sax tey pour faju si waaye daal mbég gu muy bég si vraiment jàppale bi ñuy jàppale askan bi moo tax ma dil ma lii tey xam ne man laaj ko lañ laa bëgg di xeeñ du neex foo toll kii tàndarma la bu ma dil gisoo ko nii tàndarma waaw kii moom vraiment te moom lay dundee tàndarma moom kii njariñam dafa bari kii même jigéen ñi war na lor bu ñu ko dee jël suñuy accoucher suñu am doom ñu am benn jafe-jafe date bi dafa baax dafa riche en sels minéraux lépp a ngi si am na calcium magnésium phosphore manganèse soufre zinc moom daal loo xalaat si ferñeent ñu si tàndarma bi xam naa ne njëriñ bu lem am rek tàndarma am na ko donc vraiment moom dafa riche moom dafa ko jël kii moom vraiment sant yàlla man tàndarma lay dundee kii nag seen soxnaa ma ko gis suba ngeen ko nii muy gesner bu am solo waaw kii moom naa ne man moom gisa ko nii tey dama ko jël sa matin voilà ko ngi nii di gesner bu am solo moom kii li tax ma jël ma ko comme ko fa kontaan ndax àllaa jëm moo amoon tawaat rek ne hépatite affaire bi xawoon ko sonal ba mu soriwoon si moom sax ginnaaw yàlla daal tekkal dina yi ma ko jox moo ko déglu rek ñu ngi sant yàlla ndax tubaab bi demoon nañ ba xaw a jàll si moom ndax ñu ngi si ñu ngi bëri Europe mais sax temps yi mu ngi fi di noppalu si vraiment mi ngi sant yàlla bu baax a baax mu ma daal lii kii moom xam naa ne dinaa ko def rek vraiment xëy na 3 pièces bu rafet rek incha allah rabbi ñaar bu ko defee vraiment sol ko mu gis ko ndax loolu moo am solo bu ñuy defee teraanga da koy ñëw bu rafet sol ko mu gis ko waaye lii rek moo tax ñu rey suñu bopp si affaire yi xam nga lii lu dara mais yëg gi dafa am solo waaw xam nga alal moom dara man moom ku ma gis xam ni vraiment alal moom dama ko tegoo sama niveau mais yëg-yëg bi dafa am solo xam nga ñun defal teraanga yu mel nii ndax xolam bu sedd waaw donc loolu vraiment bu ngeen gisee ñëwee si bopp xaj bi rek waaw ñu ngi koy gën a bu baax daal di gis ni wax na yëg nañ lii or la jamaa la si ñun waaw jamaa la si ñun ndax lii ngeen gis nii man lii daal moom mooy bëggal sama xol mooy sedd sama xol ndax dama gëm ni defal nit mu kontaan ba waxuma dara mais yëg gi dafa am solo man bu ñu sañoon fu ñu toll nii ñaa ngi bëgg bu ngeen gisee may ay suma bopp si médecine traditionnelle di si xaru pour nit ñi am jàmm la am dal foo toog loo sori boo gëstoo gis la fekk mooy samay ko sama devise mooy sama philosophie fexeel boo foo toog yaa xam yaa nga Tamba yaa xam yaa nga Kédougou yaa xam yaa nga Nioro yaa xam yaa nga Ndar yaa xam yaa nga Casamance démb am nañu fi jugee Ndar nee nañ def nañ ñeenti fan fii bu soobee am na pour faju si donc c'est difficile mais lu la jaral rek dara ko jaral nee naa leen nag su ma sañoon ku woote soo ñëwee jël la mais xat bi liggéey bi moo xat mais li ma leen di wax rek mooy lu leen mën a jaaxal bu ngeen envoyé un numéro ngeen bàyyi message si kàttanu yàlla naa leen jox ay tegtal ngeen mën si jàpp ba kenn ngeen mën a ñëw ndax bi ñëpp mën déplacé ñëpp am moyen ñu moyen déplacé wu ñëw ñëpp mun ñu ñëw mais ku ne fa nga toog war nga am loo xam boo ko mën ko jël mu mun la soulager mun la oyofal sa yaram ba kër nga mën a ñëw loolu mooy suma objectif du ma noppee di wax li ma xam si faj mi di joxe li nga xam ko su néew ñu ne partagé ko ndax àdduna yàggul dañ fi ñëw pour dimbalante kon ku ne na nga fexe am foo féete sa morom kon
ngi ñaan ñii nga daal lii ñu def muy teraanga yàlla fulal leen ko ba def ko ay fukki loolu leen di ñaanal tasaare ko si seen njaboot yàlla barkeel te may leen wér aussi ndax man def naa ne loolu leen mën a am te amuloo wér amuloo dara da dégg tëdd hôpital yor ay millions te mënu ko fay bu sañal yàlla jël million di jox ko wér kon nañu ñaan yàlla wér mooy lépp sa alal pour nga mën ko jëriñoo ngay am wér kon nañu jiital wér gi te sàmmaat lekk gi muy l'hygiène alimentaire ndax nit ñi ni ñuy lekk doy na waar nañuy sàmmaat lekk gi di diminuer ñeent muy xorom suukar lu niin muy beurre tegi tegi chocolat yu mel noonu wàññi ko si lekk gi wàññi produit laitier yi bu ñu ko defee si kàttanu yàlla bu ngeen xoolee réew yi ëpp cancer tey mooy ñi gën a consommer graisse suukar ak li jóge si meew kon nañu sàmmonteeg vraiment wér-gu-yaram gi si sàmmonteeg si li ñuy lekk di ko ràññale damay gis toujours ñi am jabet du leen wax bàyyi leen xorom or que xorom moo gën a danger suukar ku am jabet ni nga war a wàññeeku suukar da nga war a wàññeeku xorom da ngay régime suukar régime xorom soo bañee sa xorom yëg dafa naan ko bëgg nee naa leen deret ji buy traversé di dem butit bi di dem si cellule bi ndax dafay traversé butit bu dem si deret ji les ferñeent yi mooy li ñuy wax nutriment bu ñu traversé li glucose bi suukar si buy dugg si cellule bi ñaari molécule sodium da koy accompagner bu yàggee dafay attirer l'eau dans la cellule dafay indi un état de vie ralenti ndax bu nee ba sodium bi bari day arrêté dootul duggati su duggatul nag suukar si doon dugg dootul dugg day test si sang bi day yóbbu si suukar kooku day daan cellule mën na day dee état de vie ralenti kooku day rendre rendement jafe-jafe ay nit ki kon te xorom soosu pour nga mën ko génnewaat sodium bi da ngay lekk lu am potassium ndax benn ñaari molécule potassium yi dugg dafay génnewaat ñetti molécule sodium kon nañuy équilibrer suñu alimentation pour mën a faciliter la régulation de la pompe calcium potassium ak sodium potassium sodium kon loolu ñu bàyyi si xel bu baax am na ay pays yoo xam ne commencé nañu defal tey jël sel de potassium nañ si tiré vers ça mais nañu dimbali nit ñi sàmm lekk yi potassium nag fi nga koy amee banaana bii dafa bëri potassium laaj bi ngeen lekk am na potassium donc bari na ay lekk yu am potassium lañ koy jël ngir am mbir yal na yàlla dolli sutura dolli naataange dolli jàmm dolli dal sa réew mi jërëjëf